Yeah, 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 yeah. Sénégal a ngay toj na ngeen def ak coono mbaam ngeen jàmbaake Sénégal a ngay toj de yee kon yéen Sénégal nii ngeen di dundee na ngeen def ana waa Sénégal nag yéen a ngi ci jàmm ah moo man maay Kaolack na ngeen def ngeen nuyul ma waa Sénégal bu baax maay Kaolack na ngeen def ak coono am ngeen jàmm nuyul leen ma waa Sénégal de yee Adamo de barki démb rek yàggul dara laa def ci moom vidéo di leen wax technique de travail duul bi mu yor di leen wax technique de travail professionnel maanaam la duulation technique de travail bi mu ci yor ak système bi mu ci yor ñëwoon naa di ci waxtaan ak yéen mais du ngeen comprendre de yéen bala ngeen a comprendre di ngeen dee Sénégalais bala ngeen a comprendre di ngeen jeex bala ngeen a comprendre di ngeen jeex bala ngeen a comprendre Adamo na leen jeexal ba ngeen jeex Sénégal man ñun ñu ne ci showbiz bi non waxuma ni ñun waxuñu ñun man waxuma yoon ñun ñu ne ci showbiz bi ku ci mel ni man xëri Adamo fii la ne fii saa waaye woon man ñii seetaan laa yërëm ñi layam ma jënd seeni connexion toog ci réseau yi di concentré wu ci Adamo man ñooñu moo tax may wax ci Adamo ñooñu ñoo tax may def vidéo pour xamal leen mais du nangoo xam mukk waxe ju la moo xëri mii daa soof waaye gars yi Adamo ak Baye Gueye Sikkin no stress naa def ak coono Sikkin am nga jàmm mbaa kenn yabu la yow moom Sali nii la mujj dema Sali noonu la mujj demee scénario bi noonu la demee léegi damay ñëw ci Adamo ngeen déglu maanaam rapidité bi mu am ci duul maanaam ak xam-xam bi mu am ci ay fen ba bu waxee ba noppi balaa kenn wax mu génnaat démentir boppam ba kenn du ko teg toor ci laa bëgg a ñëw ngeen déglu Adamo bërki dem bi mu defee vidéo bi tag man personnellement man xëri xam naa ni c'est faux xam naa ni day fen xam naa ni lëfa ngi ci moo tax defuma ci vidéo damaa taxaw xaar beneen day ñëwaat bi mu génn def vidéo ni xaw ma lan attaqué Gueye Baye Sikkin no stress nangam sàngam man damaa xam comprendre ngeen léegi nag damay ñëw tegal leen vidéo bi mujjee génn ndax bi njëkk a génn yéen ñëpp seetaan ngeen ko bi mujjee génn laa ñëw tegal leen ko tri ba boor ak i bajooram wax leen li ci ne ngeen def ak coono am ngeen jàmm aada doxal. salaamaaleykum gars yi salaamaaleykum Sénégalais yi comprendre wul sëñ Mbacke. ñu gën koo xam ci Gueye no stress. cas bi nii la demee parce que man bëgguma kenn di ma saraxe. daf ma woo ay appel yu bëri jëluma après mu ne dañ lay def bad buzz pour naa leen jàppale mu ne ko loolu day yàq crédibilité mais man boo ma fayee 500000 bu dee jaral na leen ko comme que ñoom buzz bi jaral na leen ñu ne dañuy kattante ba wax ak yaayu Bella d'accord ci loolu buzz bi jaral na leen jaay seen clip jaral na leen ñu nangoo dugg ci hôtel yi nekk sali di kattante yooyu yëpp nee na ñoom amul problème même saaga day yi nee na amul problème sëñ Baka ngi nii lii la ma doon doyee ma ne ko dag may jox 500000 mu envoyé ma vidéo ndaw si tegal ma ci audio bu baax a baax Ali Baba Koumandar dégg leen ma arrière audio bi. ok. boobu jigéen bi Bella la tudd quoi Bella la tudd dëkk Sali waaw léegi vidéo mën nga wax booy Sali la Gueye jël hôtel affaire yooyu noonu. gars yi vidéo bi foofu laa koy yamale ndax yéen ñëpp seetaan ngeen ko fii luñ fi dugal rek seetaan ngeen ko ba pare lu ma fi wax rek dañ koo wax ba pare. waaw mais nag am na ci ay ngalaj yoo xamante ne du ngeen comprendre ay ngalaju y a des certains ngalaju dans ce cas ci dossier Adamo la yaa omelette sa xuuri way jur Adamo doo di sug dara léegi damay ñëw ci Bara no stress Bara toi tu n'as rien compris rien compris man bu ma doon nommer les meilleurs tiktokers du Sénégal duma la ci génnee Bara no stress parce que ta façon de communication et ta manière de communication est extraordinaire youtubeur wala tiktoker da ngay mën communication lépp looy def rek fexeel ba saf ca sàpp tu es fort Bara mais sa copain sa doomu ndey Adamo yow comprendre Bara naa def ak coono Baye Bara am nga jàmm ànd ak réewum tubaab am nga jàmm waaw yëf yi yow noo ko gisee Baye Bara am nga jàmm yëf yi noo ko gisee. Sénégal c'est fini. Sénégal c'est fini c'est fini. Sénégal même Seydina Ousmane Sonko mi ñuy xeexal sax bu toogee mënta defar réew mi. man de amatuma ci yaakaar.
parce que réew kat bu amatul valeur lan lañ fay defar. baara noqute yàq dara suñuy focus laa la wax ñii bis bu Baye Ousmane doonee président nii barke yow man xuloo jël basar maay doon ministre de la TikTok man maay doon ministre de la TikTok ak ministre de la YouTube barke yow man xuloo jël basar dina régler ci Adama mi xam nga ne ñàkk koo régler ñàkk dëkk ak moom rek Adama mi ñàkk koo régler bañu koo ñàkk a régler de c'est parce que dëkkut ak ñun beneen bi ci topp mooy bariwul kersa amul ku muy rus problème mu yar la am xale bi maama ma ko yar moo tax mu réew xam nga yooyu yëpp da ciy am léegi pour wax la ne Baye Bara yow comprendre doo Baye Gueye no stress mii ak Adamo mii na leen def ak coono am ngeen jàmm naka seen dugub daa mbaa mi ngi dalax premier jour bi Adamo defee vidéo wax ci Baye Gueye no stress mii tiktoker man xëri personnellement xam naa ne Adamo man sénégalais xaw ma kañ leen may gëm xaw ma kañ laay wax ñu taxaw ni waa xër yi li nga waxoon maa ngi koy yow man kañ leen may comprendre kañ la ñuy xam fi may waxe kañ la ñuy xam li may wax ñoom ñaar ñëppi kacapan lañ c'est buzz pour lan 500 000 francs yéen a ko déggandoo nee naan Baye Gueye no stress sikki ma mel ni mbomb Baye Gueye no stress nag yow nag da ngaa fay Adamo pour mu saaga lay ndey waaye dinaa omelette sa xuri wayjur te ci gratuite doo ma jox dara ci gratuite lii du tey la tàmbali de c'est que Adamo xam na ni Gueye pièce la bu mu monté pour daqaarlu Adamo pièce la bu mu monté pour am lu mu def yow Baara comprendre doo de ñoom ñaar ñoo bokk diir bi Baye Gueye no stress li mu naroon ci Adamo moo sottiwul Adamo loolu la yëg moo tax mu njëkkantu ko ak écoutez-moi attentivement samay wax jali mos la boo jeq di ca fekk dara Baye Gueye no stress mii day doon njëkkantoog Adamo Baye Gueye mii li mu naroon bu jàllee Adamo da koy weer di cham day weer Adamo nii ci gratuite mais jàllu Adamo dem na ba comprendre loolu ni balaa Baye Gueye no stress publier bàyyi ma publier démentir xamal sénégalais yi ne damaa def nangam ak nangam pour nangam ak nangam dama ni 500 000 yim ni Gueye moom la ko jox pour lan buzz am na waaye Gueye Baye sikkin lim ci jublu woon billaay di ngeen xam ne Adamo moo leen gën a ñor yéen ñëpp di ngeen xam ne Adamo di ngeen ko fi bax nguur si te bàyyi kook sénégalais yi nga xamante ne ñoo ko bëgg di ko seetaan amul kaa bu Adamo masaka ci réew mi buy dëgg amul kaa bu masakaaw ci réew mi buy dëgg il est là pour promouvoir les gens il est là pour faire la promotion des acteurs et des actrices il est là pour donner les gens buzz Adamo dafa ne Adamo day liggéey ñii kan lañuy nopp xam ne Adamo day liggéey waaye ñii kañ lañuy xam ne Adamo day liggéey gone yi kañ lañuy xam ne Adamo mii day liggéey kañ lañuy xam ne Adamo mii les téléspectateurs et les téléspectatrices da leen di nax day fen Adamo mësul ko am kaa Adamo day joob waa ji ko envoyé 500 000 yi Baye sikkin mii pour mu defal ko promotion nit envoyé na Adamo ay millions pour mu defal pour Adamo def ci moom benn vidéo wax mais nag Adamo ton mission à accomplir Adamo noonu laa ko mën a waxee maanaam li mu bëgg ci àddunaam mi ngi koy am Adamo li muy am ci nit ñi fa mu nekk di ko liggéeyee sax du ko am mënu koo am weer li muy am ci doomu aadama yi fa muy liggéeyee sax mënu koo am weer Adamo yéen sénégalais yéen a koy fay ñi koy fay nag xam nañ seen bopp du ma ne kenn yaa koy fay mais Baye sikkim mi lii mu def ba Adamo tàmbalee ba léegi mi nga am Baye sikkim fayul sax Baye sikkim da 500 000 Baye sikkim fayul Baye sikkim yow xanaa da ngaa banque naa def ak koor Adamo ay millions la daan laaj Adamo tey la moo tax nga laaj 500 léegi nag Baye sikkim maanaam exposé tamit ndaw si xam nga lii nag wax dëgg yàlla lii nag la yoon war a wax lii la yoon war a layami lii nag kaap yoon la
waaw lii moom xanaa bàyyi procureur xanaa lii triplement de l'ordre Saly la de xanaa yé triplement de l'ordre Saly promouvoir une jeune fille non légalité léegi xoolal ma lii maanaam buzz moo leen jaral lii Baye Sikine yow Sénégal kan moo la fi xamul pour gars yi yéen ñi may seetaan ngeen comprendre Baye Sikine mii Gueye No Stress mii Sénégal kan moo ko fi xamul kan déedéet ma diw moo ko xamul tiktoker la ñëpp a ko xam nga ni kon kooku fayul pour ami buzz ah mais il est en train de créer quelque chose Adamo njëkk laa ajji Adamo njëkk laa comprendre ndax lay xam na ni boo génnee rek bala ngaa génn Adamo naw mag la du yàq mbopp tuutaayam boobu gémmiñam gu yaatu googu noonu la ñore xam na ni ba toog na Adamo toog ba xam ni non Gueye Sikine mii damay teg diir taxaw damaa bëgg duulloo damaa bëgg xam nga Pawlish Mbaye defoon na ko fi yaakaar naa Pawlish Mbaye moo ko fi defoon tegloo ko benn diir ba pare ba xam ne Adamo day jëm mu wëlbati ko daan ne Adamo ndekete lii lay liggéey comprendre nga Baye Sikine loolu la naroon far yàlla mu échec nga yàq sa der Baye Sikine yàq deru xale bu jigéen bi yàq sa deri waajur yàq sa deri mbokk ndax lan buzz bëgg nga ko ci benn dëgg la bëgg nga ci buzz waaye li doon sa ambition dëgg échec ab naar kenn du ko woo ci goxum soow Adamo liggéeyul noonu mën na laa jaay lekk sa njëg di taxawaaloo moom ci dëkk bi di layam sans sens interdit pour tous Sénégalais xamal leen ni Adamo xalif général ku lu duuleur ci Sénégal maanaam ñii duul mooy seen ministre ñi fen mooy seen ministre amul benn cas bu légal bu mas a def ba ci am na benn famille boo xamante ne ci réew mi Adamo nii la leen def marquage à la culotte di leen waxal seen xeeti baax chaque jour matin midi soir junj doy na borom xel da ciy liggéey ba tax na ku tudd kooku noonu sax mu xëy saaga sa ndey parce que da ciy liggéey xaalis bu weex tàll la ciy jóob ba pare ngóor soosu fu mu amee programme fenn Adamo gratuit lay duggee ci contrat ba la bokk na ngeen def ak coono mbaa am ngeen jàmm yéy bala ngeen a xamadi xaw leen a rek góorgóorlu leen rek sama ngañi ci ku leen di dofloo sama ngañi kuy liggéey ci yéen sama ngañi ci kuy liggéey ci yéen laa la wax sama ngañi ci ki ngeen di verser ay millions te yógoo leen ko duur rek lay def Adamo moo naa def ak coono amal jàmm bonne continuation comme gars yi la ci baat noonu la waa côté yooyu la de